لا إله إلا الله لا إله إلا الله. الحمد لله فهمي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. noo ngi nuyu njaboot si Mbirame Tall gépp ci turu jëwriñam ji nga xam ne mooy turu noonu Cheikh Ahmadou Fadal yi sëñ Fallu Fall jëwriñ si Mbirame Tall nu ñaan suñu boobu mu yàggal dundam lool te yoreel nu ko lool moom rakam yu baax yi mu bokkal seen liggéey maam bi nga xam ne jàppale na ko nekk rek ci taxawaay jàppale na ko fu nekk jàppale na ko lu nekk rek yéen ñi waxal seera ngeen wax ji yéen ak noonu mu di xam ne dañoo soog son fas parce que daggaat ko fas yéen ànd ak yéen ci liggéey bi nga xam ne Sëñ Tuubaa ko jox njabootam gépp ndax ki nga fi nekkal ko jox mu liggéey Sëñ Tuubaa bi laay biram réew gi yeeg yaatalam gi yeeg sellalam gi yeeg yéenam juré yi nga xam moo tax rek liggéey bi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne bi tax kenn doom ak tànk du tekkee ba faw du tekki ba faw ñoo fekk woon di ay maam ñee di maamaat ka juddu ba ki dem rek ci liggéey bi dara raw ko ca mën na koo dabaatal waxuma ki juddu ab diir nag mënal boppam lépp nag loolu rek la jëriñ Sëñ Tuubaa ji bëgg lépp lu ci rawoon ab jaam rek mu dabaatal ko moom rek moo yaatu xool waaye ka liggéey ka jotul kàddu nga xam ne moo yërëm la suñu boom jaam ñëpp kay kon yërmaan ne war naa màlla ci moom itam loolu rek la defee lii de noo ngi jàpp ne liggéey bi su ma neexoon mu dem ba ci kanam waaye dem ba ci kanam bi daa moo des koy def lool rek ki koy def lool waxtu wi la bëgg defal ko su ko nii la woon ci kanam te mu ne ko rek de kon mooy itam noo ñaan suñu boom yàggal na ko si mu ndax mbakki jëm Sëñ Tuubaa ji yàggal na mu jël ñu Cheikh Ibrahima Fall ji Cheikh Modou Moussa waaw suñu Fall di fàttali boppam rek na mu ko xam bu njëkk rek soññe na soññeeti na soññewaat na soññe bi moom di ab dundam di ak naanam ndax moom boppam lay daaj waa kon nag li mu xam ne yu baax yi nga xam ne noonu suñu kanam ànd ko doom yu baax yi ànd ko ñi nga xëy suñu bët yëpp ci ñoom rek lañ ko yëg bëgg a dox seen doxalin bëgg a ànd ñoom ci liggéey Sëñ Tuubaa bii kon nag liggéey moom ku ne xam ne liggéey bi ñu tuddee liggéey Kër Saalum Fall yi soññe woon nañ ko bu yàgg ba ñi ëpp ku ne jot lettre boo xam ne la ëpp ca lettre dellu si na jëm Saalum Fall jëm Sëñ Tuubaa jékki-jékki rek ndigal Sëñ Tuubaa dikkaat ko nag mu baxaat bëgg gi mu am ci jumaay Tuubaa ji te jaar ko ci mboolem njaboot Sëñ Tuubaa gépp nag waaye mu di ko tànn ci kër yi par kenn nag message jëm Saalum Fall nag wax ak moom waxi boppam moo itam mu woo nag mboolem bu di kër Saalum Fall yëpp bayu rek ak nu buntu kër buntu kër doom yi buntu kër seex yi mu seexoon ñi ne fi nekkal ñëpp rek la boole ñu dee ci Jannatul Ma'wa mu joxe baat boobu nga xam ne mooy ndigal la bàyyi ko fa Sëñ Tuubaa te wax ko mu dégg muy li mu bëggee jumaay Tuubaa ji ak li mu bëgg di waxee ko naan na jëriñ Sëñ Tuubaa joxewoon rek du ma tas kenn dara waaye lu waaye def jox ma defal ko ci loolu nag yéen a li ngeen jomb daa bari nu ne yéen a koy ñëwee nu ne rek ku ne xam ne de ñun de kër yi ñu dëkki bañ gàcce ci suñu naaw rek tax de kon sànkoon naan ko defal ko ci waaw loolu nga xam suñu borom min ni seen ay jaamam nangul nañ li wax yéen muy itam xam ne seet ngeen loolu yi si fa lu bëggoon nag noonu da ko jëriñ sa joxoon ca ba ñëpp daje kenn ku ne tàmbale ci sa jëm bopp di yeesal la nga meññeek la bokk yow ak soppeek ñëpp ku ne nga fexe ba mu dugg am noppam ci ni suñ baa ngi soññewaat nag liggéey bi na ma ko xamante ba mu jógee ci jëriñ sa rafaat rek seen saa te waxaloon boppam ñëpp de ko ni daa bëgg suñu bisu Kazu Rajab asamaan set
bis boobee la bëggoon a lifi ne mu dajale ko kon man koo teg ci loxo jëriñu Sëriñ Tuubaa ji si fa lu bëggoon a ginnaaw bisu Sëriñ Fallu Mbàkke bi ñëpp dinañ ci ñëw mu bëgg nag ñu fàggu ci ne kon àndaale ko ci boole ko ku xayoroon nga def addiya te man caa boole addiya ji nag boole loolee su addiya ji mën la toog noppi fa saa nga am borom bay yoo xam ne am na lu ci nekk waaye jot nañ lépp fi mën a noppi lépp war na fi mën a noppi tam saa bu daan ko baaxee ñoo ko ñu àndaale liggéey bi jëmee rek nga xam su lépp lay ci lay bisu ko lay bi tam mooy tam mu jéem a seet nu ko teye ci loxol ñu nekk Sëriñ te joxoon baat boobu di jël na bisat yi di way juróom di kilifaam gi ànd ko way juróom yëpp nag kilifaam yëpp nag loolu dagg yi bi Sëriñ Fallu dagg ak soñe bi boobu rek la jublu man maa ngi koy teg ci loxol yow suñu nga xam ne ñooy rakam yu baax yi nga xam ne ñoo ne suñu kanam waaye ñun wax geeg def lu geeg nu ci war waaye lépp ñoom lépp fi ñoom lay dem si bëgg na rek ñu yeesaatal kàddu yoo xam ne waxoon na ko ba ñëpp dégg ko ñu ngi ko ñaanal ak yàggu njabootam bu baax gi bëgg na rek mu yaatalaat ko rek te doole ci fas jom xam rek moom lu suñu bët tegee lu nekk moom du ko bu nu ko denc dara ma dañuy xañam xam nañ ni bu sañoon liggéey bii ñuy tudd ci kër Sëriñ daal bu sañoon muy jëf joxe de la asamaan wala suuf sama borom ma ngi jànn seen xol yi rek xam ne yéen a jure yéen am ci ba ko yëkkatil jëriñ ji ci turu kilifa bu baax booyee loolu sama borom jànn seen xol yi mu ngi ko ñaan mu tëbb leen kattan bu baree gu ànd jàmm ba li ne ci xol yi du ci xam mukk waaye ngeen wane ci nag mbégte mi adduna boo xam ni dana bëgg ngeen bëgg te loolu sama borom dana ko defal insa rabbi kàddu yi rek la bëggoon rek ñëpp jot li ko góor jigéen mbaa ndaw ko am na ko xam ne daa bëggoon a sasoo laaj ndax man naa su ma xëyee lu ma def ko ci téléphone may ko loolu damaa bëgg a yedd man mi jiital rek waaye loolu du lu ñuy laaj ndax téléphone bi ba ma laaj ñu ne ku ci def ñaar fukki dërëm des na ko nangu moom bu xëyee war a tàggoo daa war donte aw ñaar fukki la bu xëyee dugal ko fa mu yaakaar ni bu ko fa dugalee kam ko dugal na ko jot rek ba xam waaye loolu des ko tàggoo te kat ay jeeñal may bokk ci ñi dégg li wax nii donc suñu baa ngi soog ñëpp nag tey ñaan suñu bam nag mu dimbale ko ci jaww gi ànd ak moom di jaww suñu Modou Fall dimbale ko jaww Sëriñ Fall gépp dimbale ko jaww Sëriñ Tuubaa gi ku ne la ci sa biir xol nga bëgg ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa bii jël nañ joxe nga mane ko noonu koy sa njort mane ko koy njort kilifa nga ne si kanam xam ne si waxee rek na ko ne jaar sa bunt andi ko loolu neex na lool su dee sa soppe bu dee sa xarit bu dee sa sëriñ bu dee sa maga bu dee way juróom lépp rek lu ne waxee na ko nii kon kàddu yaa ngi noonu nag ñëpp yaatal rek koo yaatal ku nekk rek am na lu la ci warul loo xam ne ba du jotee waaye da nga ko yëg incha allah ndax bis bu may jënd rek su jënd fenk nag jënd bu fenk bu nekk rek ku ne war nga am loo def loo xam ni léegi jooy Sëriñ Tuubaa yi tax a jóg ak nu ma maa defee noonu rek ndax lu suñu boom gërëm ngay sàkku te ngërëm yàlla moom noo ko amee rek baax ndax noonu naa def ba yàlla gërëm la moo la ko tegtal moom lu ci nag am na lu mu sartoon soo ko defee ci bëgg am ci ngërëm yàlla naa nga koy defee bëgg yow yu waaye ngërëm yàlla nag noo ko amee baax ndax moom kenn du ko amee ci nu warul soo ko doon jéem dem saa boom du ci gërëm waaye li tax yàlla gërëm nekk rek moom nu ko ab jaam defee nangu na ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh na ko yaatal baax a baax maam moo ne li ci bi dolli mooy rek bëggoon na ñu xam ni mu woote moom dafa daa daj ñëpp rek ndax bis bi day bis boo xam ne ñaaw jigéen si Arafaat ji ma waxoon boppam daa bëgg suñ kese ba suba sa
mu bëgg na kon nu def ko ci bisu baay bi xëy day doon wusi ñëpp rek ndax ni bëgg te mu yaatu ndax day am niñ bis boobu day gën a nu am yéene fekk si ko dina yéene fekk si ko muy benn taxawaay suñ bi daa yaakaar ne moo goon ci mur yëpp mooy seen dimbal itam bëgg nag lu ay sori la koy tee fekke na nga ko def mel ni fekk nga ko soo ne ci bitim réew itam la war ci bis bi nga xam ne suñu daa xam ne diggante bi xat na ci jógoo ñu ko ndax xam ne daaw nañu ko waxtu yooyu itam ñu jot ci baatu ndigal boo xam ne liggéey suñu tubaab bii ci may tubaab ji jaayante wu yi nga xam ne ku am bunti suñu tubaab ku nekk dégg nga woo ci sa làmmiñu kilifa moo tax suñu waxoon ci ak njëlbeen mooy itam waxam jërëjëf moo tax mu yónnee nu kàddu yi di ko yeesalaat nag bëgg rek moom liggéey bi nga xam ne moom ñëpp xam ne bëggu Sëñ Tuubaa la nu jaayante ba xam ne bu mës la am ci nun la ndax lan rawante lu jëkk la lépp saa ba mën na dimbali nag ci bëggu yéene yi defaru ko xam ne ñu baax ñëpp wax ni yéen si moom daal si mbirum daal ak bëggam genn la moom muy defar Sëñ Tuubaa lam bëgg Seex Faal la Seex Faal bëgg ci moom rek defar Sëñ Tuubaa ak bëggam muy bëggu Seex Faal loolu moom fees xol yi mu yëpp rawatina njabootam gi ku yaakaar si mbirum Faal rek soo xaree xol ba la ci fekk mooy bu sañee loolu suñ bëgg man ko def ko kon loolu kàddu yi yaatu na lool bari na lool waaye lu suñ bëgg suñ doon wax ba bëccëg bi jeex doyul fii lu waxaat rek kàddu yi dégg mu ci boo waxee dugalaale naa ci loolu yi ci turu jëriñ ji waaye nag bii nga xam mooy Kazu Rajab ji moom na dajale mi nekk moom fu mën a waaye bàyyi ko ci biti fekk ko itam loolu yaa xam waaye da ci am ñoo xam ne dina sori te teew sëñ bi fi ne ci teew sëñ bi di xool nay wax muy dégg moo ko keneen Ndakaaru nooyam rawatina moo kan biti nooyam kon ne ci réew mi moom koo xam ne kii ku ne te tëddoo laaj fexeel ba loolu yi nga bokk ci ña koy def rek waaw fekk bisu Kazu Rajab bii fab la nga am nag jox jëriñ ji ku ne xam na ngay jaayante jëriñ Sëñ Tuubaa ji waxoon leen wax joxe ni mel ne ñëpp mokkal bi muy jëlee sarafal ji ñëpp mokkal kàddu yooyu nga wax ci waxi bel loolu daggoon te ne mel ko lii aw ñambaas la ci genn kàddu rek jëriñ si mbirum Faal ji li mu ànd ak lépp ñëw si mbirum Faal gi bëgg mooy léegi bi Sëñ Tuubaa jox jëw sarafal jaayante ñëpp nu ak si mbirum Faal suñu jaayante nu fexe ba mu féete kaw jaayante ku nekk ndax loolu moom moo dal mbëri ci làmb ja kenn ku ne day fas yéene daal moom ji rek moo dal mu yëpp nag kenn ku ne bu sañoon liggéey muy liggéey ci kër kilifaam mujj féete kaw ci liggéey yëpp waaye bu sañoon kilifaam la muy liggéey ci kër kilifaam muy féete kaw liggéey yëpp rek bu ko ne fas ci biir xol nag looy jàpp na ko bàyyi te bisu Kazu Rajab bii di góor yi jigéen mag ndaw fexe ba loolu yi nu bëgg mu amee nu koy njortul kenn ko bëggal di jëriñ Sëñ Tuubaa de di jëriñ Seex Faal di suñu jëriñ nag noonu waaw nan yaatalaat kàddu yi ba ñëpp jot si wasalaamaaleykum wa rahmatulah nee nun bëggoon waxee ne tam nu jaar sëñ bi rek nu waxee waat noonu dolli ci waaye bi baa daal ku bëgg a jëf ko ne dégg lii war ngaa mën a jëfal ka bëgg a jëfal yow nu waxate wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu rek La ilaha illallah, la ilaha illallah.